souteniroo maam jaara bu yeboo yow nga déjjël si sa lëf monte koy te xam ne jigéen ju bon nga baaxoo. dinaa leen wax kaa bi yépp ni mu demee ak fa mu commencé ngeen enregistré dugal. ba may dugal vidéo di wax ñu bari xam naa ñu ngi naan Adama day fen Adama day duul man yéen ba tey mënu leen maa xam. Adama Boss Dey Negri man bu ma nee yor naa vidéo rek yor naa man su ma waatee sëñ Babacar ne man am naa rek am naa loolu da ngeen koy xam ci man yàgg ngeen maa seetaan mais xamu leen ma man su ma nee yor naa rek yor naa bu ma ko waxee rek yor naa. léegi nag li may wax nii dama bëgg ngeen enregistré ko ngeen dugal ko fépp dans le monde su ko defee képp kuy jigéen mën a seetaan lii mën a soutenir sa moroomu jigéen. man Adamo dama leen di xeexal rek di leen jàppale mais yéen jigéen ñi yéen a war a jàppale ci seen biir. góor gu ngeen gis muy toroxal jigéen ngeen doxaan ndeyam ak lu mën a dem góor gu ngeen gis muy fitnaal jigéen ngeen toj cottu ndeyam ba muy bëgg a dee. jigéen da ngay am fulla am fayda yéen seen biir bu ngeen booloowee kenn mënu leen waaye da ngeen dul boolante da ngeen a iñaanante da ngay gis jigéen gu rafet sax moroomam ma di ko xas naan ko waa xool kook bakkan bu nangam bi parce que melul ni kee mel kooko ko dàq foofu mais da koo soxoree. bàyyi leen iñaan ak soxor di jàppalante jigéen da ngeen di jàppalante jigéen day jàppale moroomu jigéenam. plupart ñi ma gis ñuy xas nit ñi ci commentaire yi ay jigéen dan te seen moroomu jigéen dañuy xas dafa ñaaw. jigéen nga muy jigéen da ngeen di jàppalante ngeen àndandoo ngeen xeex jigéen il faut ngeen doolante seen biir lii jeex. léegi damay ñëw ci cas bi Sohibou Télécom mii déglu leen ma nag il est très fort en communication maanaam bu ngeen gisee Sohibou Télécom bu defee génn mel ni deful parce que day communiquer ci li muy jaay communication jaxase seen xel yi fekk doomu xaram bu toj cottu ndeyam la bu xoolal bu mu génn mukk ba jaay leen communication ak lu mënti doon te tegalu leen ndeyam man ay preuve laa yore te dugal naa vidéo yi naa ko montré waat directement en live. tey maa toog tëdd di nelaw appelu jaare bi yépp dama ko enregistré mais duma ko teg xam nga lu tax duma ko teg parce que am naa ay preuve jërul may teg appelu jaara mais dama leen koy détaillé benn par benn ngeen di dégg. Sohibou Télécom ak Maam Jaara non Sohibou mooy doomu xaram Sohibou moo bon yaa bon Sohibou doo ko baax. Maam Jaara jabaru Sohibou Télécom mi ngi génn 5 heures le 21 bi passé maanaam 15 jours a ngi nii Maam Jaara nekkul ci kër gi ma nga Jurbel kër ni jaayam. Maam Jaara yaayam dafa génn àdduna muy jirim moom moo jur Fatima. Sohibou ak Maam Jaara ñi nga xamante rek ba nekkee xale affaire école ñu xamante ñu may leen ñu sëy dun ay mbokk. Serigne Saliou mii ngeen di gis muy publier di ko yóbbu Dubaay sama doom ji moom laay teral jox naa ko oto déedéet ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay maanaam Serigne Saliou rakk la ci Sohibou Télécom mais du doomam. Fatima juru ko Maam Jaara juru ko maanaam rakkam la bu mu bokkal ndey ak baay mais du doomam mais jurul ki Saliou jurul sëñ Saliou rakkam la rek. léegi Sohibou Télécom dafa jàpp Maam Jaara kii di jabaram de Maam Jaara aawo bi dóor ba toj tuñ yi da ko dóor ba toj tuñ yi nii la ko def nii Sohibou nii te lii moo gën a ndaw Maam Jaara ngi souffrir bu metti Sohibou Télécom yemul foofu de mu toroxal Maam Jaara
génnee ko kër ga. xam nga mu koy génnee kër ga nu mu def police la woo police yi ñoo ëmb ay bagage su Mame Diarra génnee ko ci biti. Mame Diarra nga kër nijaayam Jurbel. Mame Diarra mi ngi kër nijaayam Jurbel depuis le 21 nag laa wax 15 jours a ngi nii nekkul si kër ñoom sooy ba boobu ba tey muy nëppal noppi. xam nga lu tax muy nëppal parce que ay mbokki Mame Diarra même bu ko sooy bu du dóor ñoom dan naan ko toogal sëy mbokk léegi ñoo ñaf seen ndey. yow jigéen nan la ko jëkkëram di dóore nga naan ko toogal nga sëy nga muñ waaye yëfu dof yooyu moom xanaa nooy moo tax ñàkk yaay baaxul. gis nga Sénégal boo teelee ñàkk yaay doom ku la taxaw ay nijaay ngay dese ñooñ doomu xaraam yooyu nga xam ne xaalis lañ gëm ñoom ñoo ko doon gëmal ne ko dangaa war a toog sëy même sooy bu mi ngi koy maltraité mi ngi koy buntu xataal ñoom dañ naan ko toogal sëy nga muñ ay mbokkam moom. moo tax Mame Diarra toog di muñ mais sooy bu télécom da koo génnee ci biti woo police yi génnee ko ci biti instant yi 15 jours depuis le 21 mi ngi kër ni jaayam toroxal ko toroxal yu metti. Fatima doom ji mu jàpp ko dóor ko day ànd ak Fatima voyage sax Fatima du bëgg di ànd ak moom voyage parce que papa ji da koy dóor. ni ngeen koy gisee noonu ci vidéo yi Fatima sama doom ji loo bëgg melul noonu de foo tib la kii nu mu tudd Soyebu foo tib bu mag la Soyebu boo gën a foo ñëpp. Diarra nee na bëggul ci sëy bi dara da koo ñaan baat boobu ba tey mi ngi leem-leemal ne ko bu ma ñibbisee dinaa la may baat. Diarra nee na lenn la bëgg rek mooy Soyebu na ko may baatam maanaam na ko may baatam. na ko may baatam mu tas nee na loolu la bëgg nee na da koo toroxal bu ñaaw nee na ñëpp nekk fa ñëpp nekk fa mu woo police mu génn mu toroxal ko ay wujjam ak ay yëpp ay njëkkeem ak ay goroy Soyebu maanaam yaay ñoom Soyebu ak ñooñu ak i njëkkeem ñoo xeex Diarra ci biir kër gi ba mu génn ban génnee ko kër gi ñoo xeex Mame Diarra ba nu génnee ko kër gi Soyebu yaay jàmm pourtant Mame Diarra muñal na la parce que mooy sa aawo lii nga am nii tey lépp Diarra ko fa xaar man ngaa am jaareel na nga jeng parce que góor ñëpp a yem dañuy am ñaareel di jeng góor ñëpp a yem góor ñëpp c'est la même chose dañuy am ñaareel di jeng mais dama ne la Mame Diarra muñal na la parce que jural na la ay doom yu baax ba pare lii nii lépp moo ko fa xaar ndax mooy aawa yaay man nga far fu la neex nag mais Mame Diarra ay aawa yaay soo ko bëggul may ko baatam mais jàpp jigéen di ko dóor jàpp jigéen di ko toroxal di ko wol ay policier yi ñëw ci kër gi Diarra nee na génne lan ma def ci biti ak samay bagage maa ngi nii sama kër ni jaay toog depuis le 21 maa ngi fi toog bëggoon naa wax bu yàgg ñu naan ma toogal si toogal muñ damaa sës adama sës naa boo gisee ma woo la wax la ko yow boo gisee ma wala wax la ko damaa gis nga ma doon défendre ba ma duggee ci laay fu Kaliphone di ma défendre ma xam ne yow mii ku ma bëgg nga te lu baax nga ma bëggal ma ne bala maa jël benn décision naa la ko wax nii la kaa bi demee. Soyebu bu doomu xaram bu mag la jàpp jigéen yàq kanamam gi wol ko ay police yow yaa bon man na jigéen juru la bu jooy ngay dof lu naan damaa bëgg doom sama doom yéen ma gën a day duul Fatima da koo jàpp dóor ko ba yaram Mame Diarra ngi nii la koy show bi def duruwul nit sax Diarra nuluwul nit sax comme ku feebar xoolal aawo baa ngi nii
xoolal maam jaara comme ab dof dañ koo maltraité ba mu nurootul nit nuruwul nit sax nii la koy soo bi du toroxale di ko dóor jaaraa ngi nii doom jaa ngi nii xoolal ginnaaw gi xoolal ginnaawu Fatima gi nu mu tërgente xool leen Fatima nekk nii xool leen gannaaw gi nu mu tërgente gis ngeen ko papa jee koy dóor soo bu du nit ku baax soo bu ku bon la ku bon mooy soo bu Télécom léegi nag dama bëgg yéen ñi nga xam ne yéenay jigéen soo bu Télécom 72 heures yi na ko wexxat bu génnee di communiquer bu leen ko faale parce que lamiñ wéere yi day wax naan leen sama njaay mi ci décembre bi déedéet bu leen faale loolu parce que communication la leen di jaay di jënd seen xel yi fekk doomu xaram bu mag la doomu xaram la kii moo ñaf ndeyam. mën naa leen tegal ay appelu jaara mais est-ce que jar na ko est-ce que appelu jaara yi jar na ko mais nag mën naa leen koo tegal ba tey di ngeen dégg moom li muy wax billaahi bu coow amee ñu vocaliser ci ay vocalu jaara xam nga man jaaraa ma wax rek mënuñu ko ci tëj mais bu ma tegee jaara di wax mën na ci am problème man loolu laa jàpp ma loolu laa yaakaar mën nañ koo jaay doole ne waaw dafa dem def nii nangam woote di wax ci man di wax nangam indil ko ay problème loolu laa ciy bañ rek moo tax du ma ko teg bu ñu demee ne jaaraa ma wax amul problème waaw suñ jaar man rek ay wax wóoru leen ndax jaara wax nang manam déet man maay wax ne jaaraa ma wax maa yor ay preuve bu ma neexee ma ne jaaraa ma yónnee ñoom fekkewuñ sax fu may jaara di yónnee sama téléphone kenn mënu cee dugg sama téléphone amul ku ci mën a dugg kenn xamul ku ma yónnee kenn xamul ku ma wax mais su ma tegee appel bi day cool parce que mën nan sukkandiku ci appel bi yaa ngi dégg naan dañ koy porter plainte ak dañ koy bundu xataal comprendre nga mais du ci dal mais daal li ma leen mën a wax mooy soutenir leen jaara soutenir leen jaara Fatima mi ngi ci yaayam maanaam Fatima daa àndoon ak papaam mais ñibbisi na parce que dafa war a jàngi lépp nag xam naa ñaareel bi la ñaareel yi dañuy sëy si fekk aawa defar kër gi ba mu baax mais góor lan moo tax mu doon naafiq man ma am sama aawo mu muñal ma ba ma tey ñun may dégg sama tur dem fu ne lépp ci barkeem la ñëwee mu xaar ko fa gore lool ba ngeen koy takk ngeen nekk ay xale ñu yëkkati ko may la ko yaayam gaañu rawatina yaayam gaañu nag maam jaara yaayam dafa gaañu de jaara dafa ñàkk yaayam amul ku ko taxawu sooy bu moo war a nekkoon papaam nekk jëkkëram nekk yaayam nekk maamam nekk léppam mu di ko toroxal di ko dóor di ko jëndee jigéen ak di ko woon ay police ñu koy génnee ñaaw na trop ñaaw na kuy jigéen war nga ñaawlu lii ñaaw na jërim la amul yaay aw bi yaay ji dafa gaañu yàlla na ko yàlla xaare àjjana maam jaara képp kuy jigéen nag dama bëgg ngeen soutenir maam jaara bu ma tegoon vocalam yi appel yi barke Serigne Babacar Si képp ku nekk ci live bi da ngay jooy barke alxuraanul karim képp ku nekk ci live bi da ngay jooy mais duma ko def ndax day wax di tudd ay tur ma sote yooyu yëpp nit mën na koo bañee ca àll ba dem na day déposer plainte ndax amul justice Sénégal mais bu ñu yorul vocalu jaara xamuñu ne jaaraa yónnee xamuñu ne jaaraay wax xamuñu ne jaaraay vocal kan la ni tëj Adama nee na jaaraa wax kenn du ci tëj nit ana say preuve yaa dégg jaara mu wax ak Adama yaa dégg jaara mu vocal ko say preuve où c'est où man maa ko yore te kattu ma ndeyam teg dara te dañuy soutenir jaara suy bu nit ku bon la du ku baax yow yaa bon doomu xaraam yi léegi nag man avocat jigéen ñi laa fi nekkal
Fatima ngi nii ak yaayam avocat jigéen ñi laa fi nekkal maanaam jigéen bu sa borom kër sonal comme nii jigéen bu nekk ci ay situation jigéen buñ fiy teg di yàq deram ci naka su dul noonu wala ñu lay toroxal parce que dangaa nangoo liggéey ma jël ña koy def ubbi seen la fan ndey ñoom ñëpp muy Kalifa nag ku mu mën a doon man décision su boobu maa ko jëlal sama bopp waaw moo tax ñoom ñëpp ñuy ñëw ci man di ma wax seeni problème ma koy lijjanti léegi nag yéen ñi nga xam ne yéen ay jigéen ngir yàlla ak yonent bi jàppale leen maam jaara sonn na de jaara sonn na depuis le 21 mi ngi kër ni jaayam jóge na kër soy bu télécom depuis le 21 mi ngi kër ni jaayam jàppale leen ko nee na moom li mu bëgg yomb na ko soy bu may baatam rek nee ko moom na ko may ma sama nee na moom ñaan na ko baat na ko may baat rek jigéen gooy dóor di ko toroxal moom nee na sëy bi bugg ci dara bëggatu ci dara maanaam na ko may baatam na ko may baatam jaara moom dama ko yërëm quoi barki Serigne Babacar Sy yërëm naa ko trop yërëm ko nag moo tax ma koy jàppale barki Serigne Babacar Sy man bëgguma góor goo xam ne day jël jigéen di ko dóor ak loxo góor ni mu diise nga jàpp jigéen dóor ko ba toj tuñi muy sa jabar yaayam génn àdduna ñu dénk la ko nga war koo yar di ko toppatoo ci lépp di ko dóor jàpp ay say doom di leen dóor mais ne ko wérul boo jógee nag nekk ci internet bi di jaay foo naan sama doom dama leen a bëgg lépp ma gënal doom ba ma ko amee nangam sama doom yi dama leen a nangam lépp ay fen la jigéen góor dafa foo soo bu télécom ku foo la doomu xaram bu mag la li muy wax lépp du dëgg li muy wax lépp ay fen la lépp ay dul la ak ay tapale mais nag soutenir leen jaara képp kuy jigéen na nga soutenir maam jaara képp kuy jigéen ñaan naa la ngir yàlla nga soutenir maam jaara jigéen da ngeen a war a jàppale seen bopp kuy góor sax lii war na laa metti waxuma laa jigéen maanaam képp kuy góor lii war na laa metti waxuma laa jigéen ndax les preuves sont là montré naa ko ba ñëpp gis ko lii du ay waxi kese wax yu ànd ak ay preuve la du waxi kese képp kuy góor lii war na laa metti waaw léegi nag noonu la demee kaabaa ngi noonu luñ ci xamaat ci information léegi nag benn affaire laay wax pour Sénégal dégg ko kaña suyu bu yooyu di jaay ca téléphone ya ñu leen di may ay iPhone ak di leen may ay 1000 francs ñuy jënd ay dibi wala ñuy raxas ay oto wala di def ay cak-cak ku ma génn tontu ma wax ak Adama ma toj sa cottu ndey Seexuna woo Moustapha woo Amadou woo Lemso woo ku ci génn prononcé ci wax loo xam ne waroo koo wax jëm ci maam jaara wala ci man te li ngay wax leeru la ma ubbi sa la fa ndey sa suq yëpp nag laa wax képp kuy sa suq di la jàppale nga koy may 1000 francs muy wax rek fu ma ko fekk toj cottu ndeyam ñoom ñëpp te jaara nee na tamit jaara wax na ma ne ma suñu génnee ñoom ba reporté wax loo xam ne waruñu koo wax ma génnaat ñu dëbb dëkk bi ba mu mokk parce que man li may wax dama cee toog te xam ko danu maa tooñ sama xol jeex na te soxla laa ndimbal nii la ma ko waxe damaa sës nee na sës rek moo tax ba ñëw sës naa doxaat leen ndeyu siw bu télécom bu baax bu leen ko yërëm léegi nag kaa bi foog naa leer na nañ lépp loo xam ne nii amaan na ci bu dee vidéo la dinaa leen ko dugalal
bu fekkee ay wax la yoo xam ne dan ma woo wax ma ko dinaa leen laay falaat wax leen ko lu mën a xew ca kër ga ak lu mën a xew ci situation bi cas bi moom maa ko téye nii amee maa ko maîtriser te lépp sama loxo bii lay jaar te da ngeen ko xam lu ma yëg ngeen yëg ko lu ma yëg ngeen yëg ko retour bu ma am da ngeen ko am. loolu ay nit ñu baax quoi. léegi nag ñiy demandé bari nan mais jël ay nit day guddal ay wax rek ñoom dañuy dugg rek mu kay macha allah waaw suy bu moom du nit ko kii moom loolu xam nañ ko li ngeen war a def mooy du ngeen demandé da ngeen di soutenir Diarra dem ci suy bu télécom toj cottu ndayam wan ko ne ko jigéen kenn du ko dóor kenn du toroxal jigéen. loolooy wax bi nii fi mu toll nii seen liggéey yéen jox naa leen mission bi mooy toj cottu ndayu suy bu télécom jeex na point. léegi nag mission à accomplir 72 heures yi na sap-sap jeex na man suy bu xam nga sama xel kañ la tey ci moom ba mu defee émission boobu di wax ci Mame Diarra yéen a ngi koy fàttaliku émission télé ba laa xam ne moom ñëw na ci tànki war Mame Diarra ñëw na ci tànki maanaam saltel Diarra quoi dafa jeng quoi man émission boobu laa ko bàyyee émission boobu la Diarra waree xamee boppam émission boobu noonu mu defoon Diarra da cee waroon a jàng lu bari. Mame Diarra nag ñëpp danañ la soutenir léegi damaa bëgg ay cœur yu rouge pour Diarra ma xam ne yéen pare ngeen pour soutenir Mame Diarra waaw cœur yi na rouge na xonq na cœur yi xonq pour Mame Diarra nga xam ne dafa ñàkk yaayam ñu jagleel ko suñu bu télécom ñu toroxal ko génnee ko wol ko ay policier waaw ay cœur yu rouge pour Mame Diarra. waaw sa yaay nag yàlla na ko yàlla xaare àjjana man xaw ma noonu dafa man ba ma doon wax ak moom rek ne ko waa sa yaay lu mu wax ci loolu ma sama yaay dafa gaañu sama yaram daw barki Serigne Babacar Si man moo tax sax ma gën koo mën a jàppale billaahi sooy bu moo bon wóor na yàlla loolu tax ma gën koo mën a jàppale barki Serigne Babacar Si. acca def leen seen mission jox naa leen mission bi jox naa leen ko dénk naa leen ko waaw du ma jël kenn nag muy du prononcé mais nekku lekk ko yu gileem Adama li nga wax dëgg la yow kay fi nga nekk foofu la xam naa ne fi ma nekk foofu la xam naa ne li may wax dëgg la du ay fen xam naa ne tamit li may wax min naa ko te maîtriser naa ko kon loolu juru yëg ci live di ko wax yéen seen mission def leen ko rek ñaf leen day sooy bu point. Kaliphone Sall kenn dugaloo la ci coow li dégg naa la nga naan sooy bu télécom na téegal ndayu Mame Diarra kenn dugalul la ci cas bi maa ko maîtriser man Boss Day Negri man mi ne salaamaaleykum 40 000 taxaw maa ko téye en méthode de soutenir Mame Diarra te show bi muy dóor Mame Diarra danaan toj cottu ndayam kenn santu la nga jóg bul wax yow noppil rek Boss Day Negri mi ngi nii l'homme qui n'a rien jamais perdu de sa valeur la femme bien préparée sponsorisée par sa famille dossier bi maa ko téye en main te dinaa ko régler Kaliphone kenn dugalul la ci yow toogal rek ñun dinañ ko gérer. Kaliphone vocal nga sama benn xarit bu jigéen tey madame ñaa asu di ko menacé naan ko dafa yoreel nit xaalis Kaliphone daal boo bankatee nit woo la ne la diw damaa yoreel xaalis rek nga dem vocal kooku naan ko ñëwal leeral man maa ne ko bul kat xoola xam nga lu ma wax ndaw si bu ko kat ndeyam tontu message bola kenn lëfal ndeyam te boo ko woowee ma bàyyi la bul ko faale tey la ko message xaaral ma tegal leen ko Kaliphone li ngay def ci réew mi yëpp mi ngi ñëw ci man xaaral ma tegal leen ko amul kaa amul lu muy def amul liggéey déglu. asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Astu na nga def yaa ngi ci jàmm man la Kaliphone man lay woo jotuma la sama sœur bi nekk fii mami moo ma joxoon sa numéro. nee na xaw ma dafa bokkoon benn natt ci yow boobu ba léegi nag xaalisam mu ngi dugg mais dafa dem ba ci biir xaw ma lan ak lan di expliquer daal donc nee na ma 2,500,000 mu ngi ci yow waaye boobu ba léegi jotul xaalisam. donc nag balaa may taal live di expliquer leneen dama la bëggoon laaj yow lan moo si xalaat bi luy problème bi waaw donc comme da ngeen di def ay natt bëgguma taal live di jékki-jékki di wax ay waxu natt xëy na ñu bokkoon ci yow commencé di ñëw di wan gauche wala droite donc bu dee mën nga ma woo wala nga expliquer ma bu ko defee ma xam bu dee tamit xaalis boobu muy wax dala ko jox parce que yéen a may capture bu ko defee tamit nga xool noo koy mën a joxe xaalisam bu ko defee jàmm ne ñooy donc yow laay déglu merci. 200,000 la nga koy jox yónnee ko numéro nit ne ko daf maa yoreel xaalis rek mu vocal kooku vocal yi ñu ngi may yónnee ay vocal Kaliphone rek ndeysaan Paris daa métti nag góor gu yëngatu mënoo liggéey dafa métti ma ne ko bu ko wuyu tojal cott ndeyam boo ko faale de bu ko woo téléphone mel ne ku yëgul vocal bi mu ne da koy bala moo taal live bi taalal live asu Kali taalal pour bu taalee di wax ci asu rek naan waaw nit ki da ko joxoon nat ngeen xam ne tegoon naa ko fii da koy menacé ci ay duul li muy wax yëpp dara leeru ko ci dañ koy butse rek ne ko demal jox ko numéro mu vocal kooku cas bi daal bu ca nekkee di wax rek xam ne ne yéen maîtriser ngeen ko bu yàgg tegal naa leen dossier bi ci taabal ji vocal baa ngi nii maa ko yore tey la ko yónnee nii lay def de ma ne ko nii lay def moom France daa metti Europe neexul nag dafa metti trop bàyyil sama xarit yi ñii sama ay nit lan ay nit ñu baax lan bokk fu baax non Kaliphone day day nit léegi nag gars yi nag bu loolu jàllee nag dañuy jublu nag ci match yi démb defoon nañ match yi neex man ak ñoom boos ak ummi ak maam jaara xaaral moo boos ba xam fu mu toll non émission suba laa ko bëgg a def suba laa bëgg a def émission tojal sa cot ndey ci suuf ak ñafal sa ndey ci suuf suba moom laay def ba minuit yu ma doog a jouer incha allah demee moom ndax gars yi namu nan ko tojal sa cott ndey ci suuf gi. boos taal leen seen kii bi yow ak jaara. non taal naa xaaral jaara war ma jaara. aja xam nga tojal sa cott ndey ci suuf gi gars yi namu nan ko ndax ñu ngi ma koy laaj waaw. gars yi ngi naan ma émission bi waa étudiants yi wax naa si léegi. étudiants yi wax naa si léegi man étudiants yi dama leen di soutenir nee naa leen étudiants yi man maay seen leader parce que man dama xam njàng ni mu méttee ak Sénégal ni valoriser dof yi jox leen gëdd dof yi rek a fa tekki ñii di jàng ñëpp jàppewul leen ay nit ay bàyyi ma la leen jàppe te du yoon te ñii ñooy intellectuel ñoo war a dem ci hôpitaux yi ñoo war a liggéey ingénieur ñoo war a fonder Sénégal ñii leen war a jàppale moo tax étudiants yi faaw bourse yi ñëw bourse yi dama ciy wax di ci waxaat joxe leen bourse yi ñu may woo naan ma El Malick Ndiaye danoo sàcc ci kiyam 2 millions ma ne nan waaye yow waay ma ne ko boo ma ko waxatee ma toj sa cottu ndey de 2 millions rek mënoon a fay bourse yi élèves yi